يا نور الهلال أقبل تعال. ban comportement la war a amee par rapport ak xewet bii am léegi nga xam ne da nga ci gis melokaan wu ne nag. waaw sëñ si Abdou jàngkatu xasaayid day moom ni mu war a melawoo mooy melaw nit ku baax ñu yiw sell ku la gis bëgg a jaxasoog yow waaye ku jaxasoog yow itam bu mu ko rëccu melaw jàngkatu xasida xëy na buñ ko mënee tënk mooy meloo nit melaw nit ku baax rek nit ku yiw mooy aw meloom ndax xasida yi moom doon ginnaaw day liggéeyu mag ndaw lu ci nekk waroo def sa bopp gone def sa bopp gone tekkiwul ni xëy na waxuma nag nga yëkkati sa bopp teg ko ci kaw nit ñi waxewuma foofu waaye lu nit ku baax di seexlu wala mu di ko bañ war nga koo bañ dëgg la waaw kenn warul la caa jiitu yow fu ñu la wër te gis duñ la fa gis sa kàddu itam duñ wër te dégg ci gémmiñu nit ku baax nit ku baax mooy njabooti sëriñ bi ndax lu baax kat njabooti sëriñ bi ñoom lañ ci def royuwaay bu sa bët tegee foofu nag xëy na doonte doo mel ni ñoom waaye lu ñu wàqi da nga suul wala bu yàggee nga suul waaw kon jàngkatu xasida dafa war a yiw yiwe defar xolam loolu mbirum biir la